wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Ikhwatal iman wal islam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fi ñu baaxoo di leen nuyoo fii ci Ndiobène Mbàkke pencum kër Sëñ Omar Diop. ñu fas yéene ànd ak yéen ñu ko baaxoo di ànd ci koor gi ci jataay yi nga xam ne mooy jataay yi ñuy def ci weeru koor bi fii ci jumaa ji muhaadaraat ramadaan yi. tey jii nag di waxtaan wi nga xam ne moo ci mujj jëmm ju ñu xam te miin ko ci jataay bi fas yéene koo ànd ak ñun muy Serigne Gana Messere Muxtaar nga xam ne këram la ñëw barabam it la ñëw muy koo xam ne gànnun an taarif la waxuma ci yoon wi waaye ci àdduna bépp yaakaar naa ne yàlla mi maye cay def turam àgg na fu nekk. loolu nag ci baaxu borom bi subhanahu wa taala la. Serigne Gana Messere Muxtaar moomu nag mu mel fa seeni àndal ci benn tomb boo xam ne tomb bu am solo la ñu fa seeni koo ànd ak moom muy mafhumul iraada inda Cheikh al Qadim. mooy déggiinu iraada mooy ak jébbal, maanaam lan mooy iraada ci yoon wi, lan mooy dëgg-dëgg ak iraada ci li nga xam ne mooy yoonu Cheikhul Xadim yi. iraada boobu nag thème boobu nag insha allah rabbi ci leen fa séenee ànd ak moom ba waxtu wi nga xam ne moom mi ci boppam moom la wax ne moom lay yeewi kon fu waay nekk di déglu ñu ànd ca taataan. Sëñ Gana ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal ci di la massawu coono yi di xam na tamit ne lan ñu waxoon ne gis nañ ko ba léegi jàpp gi ñu jàpp ak jàpp gi nga jàpp kër gi ak wax ne koor gi li muy màgg li muy réyee seen jumaa ji donc laa ciy def waxtaan ca loolu saa su ne at mu jot suñ dikkee wala wax la ko nga bàyyi ñu xel ci loolu ñu ngi la ci sant baax di la ci gërëm di ci sant sëñ Moussa Sall mi nga xam ne moo yor programme yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi jokkoo di waxtaan ak moom ba lépp loo xam ne matuwaay la mu jël ko ci. kon sëñ Modou ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal baax ànd bi ngeen ànd ak sëñ Gana ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey sëñ Tuubaa yàlla na ngeen ci am ngërëmal sëñ Tuubaa yéen ñëpp. kon bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi bisimilah tafadal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci weeru mag bi ñu nekk di safu ramadan mubaarak. ñaan yàlla ñi nga xam ne moo nu may kàttan mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim mu kàttanal ñu ba mu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. te lépp loo xam ne woor nañ ko ci sunu borom nangu ko te gërëm ko. di nuyu waa kër gi yépp moo ngi leen di nuyu kuréel bi nga xam ne ñoo baaxoo taxawal daje yu am solo yi di daje yi xam-xam di daje yu am solo. mbooloo mi taxawee liggéey boobu moo ngi jël nuyoo bi jaare ko ci
al imam Cheikh Abdou Diop mu jàllaleel nu ko ci ñi nga xam ne ñoom la séqal mbooloo mi yépp ci taxawaay bu rafet bii di leen ci sant nag di leen ci jaajëfal bu baax di leen ci ñaanal di leen ci encouragé ndax mbir mu am solo la dana dundal weer wi dana dolli te lu gàtt gàtt nit dana ci dolli ko kon yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla gërëm kilifa yi maa ngi jël nuyoo bi jaare ko Serigne Cheikh Abdou Diop mi nga xam ne mi ngi teew ci jataay bi ñu di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam jaare ci moom nuyoo njabootu Cheikh Omar bi yépp naan yàlla suñu borom yàggal leen ci kanam njaboot bi te wéral leen ba li ñu yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi ñu defe ko ni ñu ko bëggee sant yàlla nag ci liggéey bi nga xam ne at mu jot nu ànd ko ak yéen ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax tomb bi ñu tànn it muy tomb bu am solo muy jëmmi sëriñ bi ak al irada ban jàngale wala ban jéggin wala ban jàppin wala ban wàccuwaay wala nan la ko sëriñ bi jàngalee loolu it lu am solo la loo xam ne boo koy waxtaane mën naa nekk lu leer ndax maanaa mi sëriñ bi tënk na ko ci ay béréb yu wuute waaye béréb yu leer muy lu am solo nag ndax dafay mel ni mooy lépp ndax mooy volonté day mel ni it mooy lépp ndax mooy industrie bi nga xam ne ci la kiñ bëgg a tabax di juddoo la muy am ci ay jubluwaay ngir bëgg koo taxawal loola mooy nekk iraada nga xam ne ku ko amul xamuloo ko dunduloo ko mënuloo génne benn modèle yow ci sa bopp doo mën a melal dara mu nekk loo xam ne nag li ñu tuddee xaqiqatul iraada lillah bu dee ci sëriñ bi daf koo feeñal limité ko ci léppam nazariyan wa amaliya nga xam ne ci biir aw njàngaleenam da nga ko ci fekk bu dee lu ñuy wax la it da nga fekk mu wax ko nga xam ne lu ñuy pratiquer la wala lu ñuy taw feeñ na ci biir mbooleem ay bindam ak ay waxam waaye it ci biir ay jëfi boppam da nga ko cay fekk loola feeñ ca fekk ko ci ay muallafaatam an-nasriya wa nazmiya nga xam ne lu ci nekk ci biir li mu taalif da nga ca fekk lan mooy maana al iraada lan la ko sëñ bi jàngalee ci ñaar yi ma la wax muy benn bi mu nekk nazriyan wala mu nekk amaliyan nga xam ne bu ko bindee wax ne lii la ci biir lam bind da nga fekk bu dee jëf la da nga ca mën a am ay jëfin yoo xam ne da nga ko ca fekk moom it day feeñ ci biir ay waxay feeñ ci biir ay jëfinam mu nekk loo xam ne dëgg la gu leer muy maanaa jëmmi iraada boobu ni ko sëñ bi jàngalee comme ni jant bi leere ba nga xam ne boo ko xoolee du jar kenn xajal ba day mel ni loolu dafa feeñ ci biir njàngaleem sëriñ bi nga xam ne laa yumkinu tabdiluha mu ne su ko inventé mu ne su ko changé ndax ni ko sëñ bi jàngalee dafa nekk njàngale mu leer mu am nag ci yum tënku yoo xam dana ca feeñ nga xam ngeen ne moom buy nekk li sax dafa am lu mu globalisé loo xam ne benn baat ba mu ci tudd rek mën nañoo jox na maanaam dëgg la mooy al iraada ndax ba mu ñuy leer dafa xam ne xaqiqatul iraada bi xawli saada aw xaddul iraada bi xawli saada tarkul muridi ma ali la ali loolu kon ab ishaara la am na lu muy junj mu ne boo fekkee ne tey dafa am limitation am fi ñu tudde topp fañ mën a yem si boo doon jàngal nit ki ma maana al iraada da lay wax mooy tarkul muridi ma ali la ali loolu nag tekki ni mooy lu juyoo diine rek boo ko doon tekki pour mu noppal la da nga naan bàyyi lu juyoo ak diine te kon ngir nga xam loolu da ngay daal di mën a dégg ne laa yettimul waajib illa bi dunil waajib
kon léegi li farataw mënul mat lu dul la war a am tey bu ne julli par exemple julli mënta mat te jàpp amul kon jàppay jiitu kon bu jàpp baaxul julli du baax kon laa yettimul waajib illa bi tamil waajib kon nag ndake ma ne suta egg ci al iradatu illa bi tarkil aada te tarkil aada mooy bàyyi lu juyoo ak diine rek doone sax bàyyi aada waaye mooy bàyyi lu juyoo ak diine ndax bu dee aada la joo xam ne diine nu mu na ko doo ko tere defe naa lislaam bi mu ñëwee fekk na fi aada yoo xam ne nii daf koo tabbal ci biir lislaam ndax jikko yu rafet la melokaan yu baax la waaye kon mooy daytal boobu mooyam moo di bàyyi aji namm ji nga xam dafa jëm ci boroomam lu juyoo ak diine loolu nag bu demee ci sëriñ bi dañuy fekk sëriñ bi tënk ko ci yoon wi mën a tax nit ki mën caa jëm mu tàmbalee ko ci ila ta'allum wa ta'lim muy jàng ak jàngale nga xam ne loolu dafay waral nga mën a pratiquer li ñuy tuddee ndigal yi jëm ci baax ak ragal jikko rafet jikko ak jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala moom képp dañ ko booleeg dara ak jub ci jubug alquran bi sunna te mooy sukkandiku ci te loolu sëriñ bi ko doon jàngale mooy sëriñ Touba moom ci boppam ca loola la nekkoon nga xam ne loola la doon wommate ci loolu la doon yare loola it mooy waral nit ki mën a xam ni muy jëfandikoo ca fa muy jaar kon la ca jiitu mooy jaamu yàlla bu sell ndeke kon maanaam li ngay bëgg a dégg mooy jëm ci yàlla ndax sunu borom ba muy junju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca gaa ñam ko doon wax ne ko del toogandoo ak ñoom te nekk ak ñoom ñan la leen joxoñ mooy ñi nga xam ne la ñuy def dañ ci namm jëm yàlla am seen borom lañ leen jublu seen borom lañu am yitte ci waxtu suba yi ak waxtu ngoon yi te yàlla muy borom bi subhanahu wa taala ki am ci moom yitte wala am ci moom jëm mënuloo ko jaare lu mooy ci jaamu gi mënuloo ko jaare ki mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te loolu mooy li wér loolu moo tax sëriñ bi doon jàngale lu mel noonu mu ne kon sëriñ bi dafa leeral loolu leeral koo xam ne dafa leer nañ mooy tënk ko ci topp yàlla borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko jaare ko ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi waaye it làmbaale ca ay teggin yoo xam ne teggin yu leer lay doon te ay teggin mooy asaas yi nga xam ne ci al irada wala mooy asaas yi nga xam ne ci tasawuf wala mooy asaas yi nga xam ne ci dox jëm ci yàlla mooy yoon wa ca gën a gaaw ngir nit ki mën caa wammatoo te loolu day tabbi ci biir jëmmi doxin wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi te nit ki war caa jaar moo tax sëriñ bi indi loo xam ne mooy dafay indi lu jëm ci jaamu yàlla ak jëf-jëf yu baax yi ngir nit ñi mën a mucc lu tax mooy bu nu xamee dëgg-dëgg li mu wootee lu mu doon ak fan la jëme ñooña da leen di muccal ci loo luy ak kéefar muy weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne weddi boobu nga xam ne mooy li yées waaye laabal leen nag ci diine ba ñu tàggaloo li nga xam ne mooy jëm ci lu la yàlla bëgg ci ay junju nag ci yoonu dëgg te mooy yoonu alxuraan ak sunna loolu moo waral boo seetloo ci biir ay waxam da ngay fekk mu naan wa laasimu sunnata xayril mursal alayhi xayri salawaatil mursal kon na ngeen xool la mu jëkk a soññee mooy na ngeen jaar ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax nit yàlla yonent bi la digle pour ñu roy ko wa ma aatakum rasul fa xudu lépp lu mu leen andil rek moom alayhi salaatu wasalaam na ngeen ko jàpp kon ndeke boo bëggee demit faw da ngay jaar ci loolu lu tax man lam yakun bi rasulillahi muqtadiya fi diinihi fa huwa maghrur yara ni xamoo képp koo xam ne jaarul ci li yonent bi indi muy diine jëm indi ku ci jaarul da ngay mel ni ko waru te it ay safaan rek la lay jural wala yaazu billah kon moo tax mu daan wax ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum bima bihi xayru wa rajaakum kon nit ñi nañ jaamu yàlla jëmee ko ci li nga xam ne mooy
li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi loolu nag mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi indi ngir jàngal ko nit ñi ngir ñu xam ko nga xam ne moom ci biir ay mbindam da caa tàmbalee jàngal nit ñi ñu xam maanaam li mu leen woo wàccuwaay bi mu am ak fan lañ leen jëmee ban njëriñ la loolu di jur te loolu mooy ñu xam ne kat ci biir li mu taalif rek moom xam nga tey nit mën na danaa koy jàpp misaal li tax sëñ bi ay dégginam ci lu mu mën a doon di wuuteeg déggini yu bari mooy moom dégginam day boole yaar yi ma la wax mooy bu la ko joxañee dafay dem ba noppi xam ko xam lim lay joxañ bu la fa di yóbbu it day ànd ak yow nga xam ne du la wax demal ma toog bu nee la jëmal ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay gis ne mbooleem moom ay yëngoom ak mbooleem ay doxam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay jëm bu nee la jëmal ci jaamu yàlla moom mi la ko wax na muy jaamoo yàlla doo ko mën waaye mënoon na koy pratiquer moom ci boppam nag nga xam ne boo ko fekkul mu di ko def mën ngaa ñëw juuyoo ak la mu doon def loolu tax na mu feeñalaat ci biir ay mu àllafaat nga xam ne léegi la mu doon pratiquer doon ko jëf démb ak ñam àndaloon loola la bind bàyyi nga xam ne ñi war a ñëwit amatul aw lay nga xam ne laa tabdi amul lu ñu ci mën a sopp da ngay ñëw fekk lam sëñ ma mbakki bu doon pratiquer la maam Thierno doon pratiquer la keneen doon pratiquer ci diine te sëñ bi doon leen tàggat loolu ci iraadatu saadiqa boobu boo ñëwee yow muy door a ñëw amul lu bees ndax fekk nga sëñ bi tegaat loola ci loolu bu fekkoon ne nag daf ko jëfee ba noppi te bind lu mu fi bàyyi mën naa koy soppe gis nga même bi mu bindee sax xam nga ne am na ay taxadiyaat kon bu bindutoon lan mooy xew waaye kon déggin yooyu mu ci am toujours moom day delluwaat nag ci lépp alkitaab wa sunna ndax loolu ci la tabax mbiram nga xam ne bi dékkiri wa sunnati wal ijmaa amul dara yi mbiram yu wuute ñett yi sunnati yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquranul karim ak li nga xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ loolu moo tax mu ne bañ na ko ba mbindam yabustu uluma din xatti mujaddida li nahji nabi bil xatti isras muwafa nga xam ne ni jëmmam ñëwee di tëj ngir yeesalaat loolu jëmmi mbindam noonu lay yeesale nga xam ne li tax mu bind day fekk li rapport di yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam lam doon bind ñëw ngir yeesal loola nga xam ne yeesal googu muy yeesal lool nag mooy wommat aji murid bi jëme ko ci boromam nga xam ne yaqulu xattiyal murid lil qaadir mu baaxil murid mu zaxziyan kulla marid la siwa muallim nga xam ne jëmmi mbindam mii daf lay wommat jëme la ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ni ki ay waxam di la wommat ni ki jëmmam di la wommat moo tax sëriñ bi moom dégg gi mu déggoon maanaa iraada moo tax kaana yurabbi aw atbaahu ala al ilmi wal ibada wal amal moo tax mu kosse yar leen ci jaamu yàlla xam-xam jëfe liñ xam waaye ak nangoo liggéey te loolu mooy bëgg xam-xam ak daw jëm ci waxtu wu nañu di ca liggéey te loola moom da ca doon tàggatu waral ko mu sañ ci ay béréb teg fa aw nit ñoo xam ne loolu la ñuy jàngale loolu yi tax na ba ca la sos asaas yim support yim téye jëmmi li juddoo ci ak iraadatu te muy almurid te xam nga mën nga ne al iraadatu mooy almuridiya ndax masdar boo leen fa almurid génne ma nga génne ci almuridiya ma nga génne moom it ca al iraadatu saadiqa xanaa mooy masdaram lam cay fondé rek mooy bu ñu nee tey Sococim misaal maa ngi jégalu ci waxi nii industrie la doo xam ne nii dañuy produire loolu moo tudd ciment mais jëmmi usine bi boo koy tudd da nga tudd leen usine sàngam la mën naa mu composé yeneen waaye lay génne ci moom ciment lay tudd al iradatu nag al muridiya ka cay génne moo tudd murid kon yéen ñuy composé ba tax maanaam moom la la sëñ bi wax mais lu nekk tur woo xam ne dana nekk isman woo xam ne day nekk tafaula nit ki gaat nga rek bu la neexee nga génne man ne murid laa waaye nekk fekk na am na lu dëgëral lool booy dund iraada yi am na lu ko waral loolu moo tax Cheikh Moustapha ci biir mi sëñ Tuubaa yar gis nga bi muy jàngale al iradatu sadiqa dana laysat al iradatu bi mujarradati al kalaami fa xas bal maaha qaraa'in tadullu ala sihatiha ala wa iya sidq fi l mahaba wal xidma loolu kon doyoon na bu fekkoon ne ba nga xam maanaa bu du daje wala nit ci mbedd mi rek mu ne maa hiya al iradatu sadiqa boo ko tontoo lii rek
dana doy ci li nga bëgg a exprimer pour nit ki xam ko bu boobaa loolu dana ci doy. kon ndake du waxi kese mooy li ñuy jàngale di wax ne nañ jëm ci yàllaa fi nekk loolu lees xam la waaye ndake yemul ci waxi kese bal maaha qara'inun tadullu ala sihatiha dafa may rapport yu koy dëgëral bu mu ca jiital lu tax mu jiital cofeel googu mu jiital dañuy wax ne mooy asaas bi mooy fondement bi pour nit mën a jëf li mu bëgg a jëf moo waral gis nga sëñ bi sax ba may leeral ci melo bi murid bi war a mel la mu jëkk a joxe ci melokaan mooy al mahabba moo lay wommat ba nga mën a egg fa nga jëm ak jëf yooyu loolu moo tax nag kon sëñ bi moom yare ci loolu tàggat nit ñi ci loolu wommal leen ci yoon wu jëm ci suñu borom wommate googu nag tax mu ne kon na ngeen sax ci wéetal yàlla nga xam ne moom xam na ne nit ki kon li jiitu mooy jaamu yàlla te jaamu yàlla li ci jiitu mooy jëm mi xam-xam ndax moo koy wommat loolooy waral ñoom ustaas ñii mën a taxaw ci minbar bi mooy waral ñu mën a taxaw ci conférence bi mën a leeral nit ki mu xam maanaam tey léegi la nga dégg ne man de damay sukkandiku ci alkitaab wa sunna mais alkitaab wa sunna googu mi ngi mel ni nga ne man pepp rek laay jëfandikoo te bëgg naa cere defe naa pepp dugub ji bi mu ñëwee buñ ko jaagoon nee rek bu amul ay jëf mënees koo jëfandikoo ba mën a am cere rek laaxal ya ca aju dana jafe defe naa téere bi risaala bi yonent bi ko yàlla joxe alxuraan bu ñëwoon rek wàcce téere bi rek alif lam mim zalikal kitaab nangam moom te jàngalewul téere bi lu mu doon defe naa ndax danañ xam li ci yàlla digle ak li ci yàlla tere kon day mel ni am na lu ca tabbi nga xam ne jàng gi nga koy jàng rek njariñul jàng alxuraan yi kese ji bokkul ak pratique sa diine te mënuloo dellu ci lu dul alxuraanul karim lan moo la ko leeral yonent bi dafa indi hadis yooyu bi mu ñëwee lu tax borom xam-xam yi ñëw lu tax ñu saxal ne al ulama warasatul anbiya lu ko waral mooy taxqiq gi ni taxqiq ak iqraar gi ni iqraar ñoom ñu leen fi indi woon ñu ñëw mën a jàngale bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu yàlla ne na ngeen jàpp na ngeen woor na ngeen nangam ku la ko leeral yonent bi indi loolu leeral ko borom xam-xam yi ñëw indi loolu defe naa tey ñaata mu jàll nga mën a gis ci tafaas yi yoo xam ne alxuraan lay leerale même tey kii sukkandiku léegi-léegi di wax ne man lu dul alxuraan wala nangam moom defi ko ci expérience su boppam wala xam-xamu boppam maanaam téere kum gëm la jàng ak kum doy mooy gaa ñi dëgga si bay bi moom téere bay bi la jàng ba dégg loola nag léegi nag looloo tax sëñ bi bi ñëwee ngir bëgg a xam ne yow kii da lay jàngal te du la woon ndax fi ne tey li tax iraada bi ni ko sëñ bi jàngalee wuute mu taxoo woon ci xaalu tadris ñëw ci xaalu tarqiya fi ne tey imam sañ naa toog ci jàkka ji di jàngale Masaalikul Jinaan wala muy jàngale tasawudu sixaar bu fekkee sayxu maalim rek la bu la jàngalee ba noppi ba nga génn buntu jàkka gi bu la séenoon ngay lëngoo ak ndaw su wërta lëngoo wala nga dugg ci biir naan loo wërta naan wala ñu nodd ci jàkk julli ji woo dem sa yoon imam amul ci yow soxla bu baax ndax seqoo leen lan ngeen seq mooy mu jàngal la am na fasaaxa bi dégg na maanaa mi nga fexe ba nga comprendre texte yi lay jàngal loolu ngeen seq loolu mooy sequ taalim li tax iraada bi am solo nag sayxu tarbiya bi koy def li mu lay jàngal day fexe ba mu sax ci sa biir bakkan nga xam nga mën a dégg maanaam leçon moo waral njàngum kese te amul lu la ci tërbiya suuxat la ci amuloo iraada bu sadiqa amuloo volonté amuloo ku la wommat ngir nga mën ko pratiquer day jafe kon loolu mooy maanaam yi sëñ bi ni muy déggee mbir mooy mu xam ne kon faaw yow nga am nag dégg yi lu jëm ci sa borom mais nga jiital ci nag li ñuy tuddee xam-xam ndax moo la cay wommat lu tax jaamu yàlla gi moom xam-xam moo jiitu indal ilahi ni'matun la tanfat xabaaha liman bi ilmin ya'bud loolu it moo tax mu ne da ngeen yittewoo jaamu yàlla waaye nag ku jëm ci borom bi ci di ko jaamu ak wéetal ko faw loolu jural ko ay njariñ yoo xam ne yu am solo lay doon faw it mu am lu mu ko dolli ca biir aw doxalinam faw mu am lu mu ko may ngir loola fa mën jaar moo tax sëriñ bi wax ne man sarrahu safa bi la akdaar képp koo xam ne dafa bëgg am lu sell te du jeng-jeng fal yakku zaidan bi sil aqdaar kon na nga wéetal yàlla jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala
man sarrahu al amn bila taxwiif fal yakku munqaadan bila taswiifi képp koo xam ne bëgg naa am sécurité ci la muy nekk muy dox jëm ci boromam bu leer na fexe ba xolam mu wammatu dox jëm ci yàlla te bañ a nuujarlu ci loo xam ne du ko jural benn njariñ loolu yi daf lay dimbale ba tax doxin wi ngay dox mën a nekk doxin wu gaaw waaye it képp koo xam ne bëgg na du dajeeg ay lor mucc na fexe ba jëm ci li ko yàlla sànnal boromam subhanahu wa taala bu boobaa kon ca lay mën a doxee doxin wu rëy woon loolu nag ni ko sëñ bi jàngalee ngir nit mën koo dégg mën a xam fa muy sukkandiku ak fa muy jaar daf koo tëral ci ay mbind yu leer yoo xam ne day tax nit ki xam fa mu jëm nga xam ne ci noonu la sëriñ bi di gërëmee bëgg kogam mel noona ci bu déggee maanaam moom sëriñ bi di jàngale te loola mooy ñu fexe ba nekk ay way gëm ay way jébbalu ci borom bi joxe sa bopp ndax nit mën naa nekk muslim te du nekk mu'min xam nga ne aman na balxul aslam na nee naa gëm nañ mu ne déedéet amagoo leen iman de aslam na jébbalu nañ kon ndeke al iman muy aqida bu rëy boobu mooy jiitu loolu nag bu amee mooy tax nit ki mën a nekk mu'min muslim ba noppi nag nekk muhsin par étape la te loolu moo tënk al iraadatu gi sëñ bi indi mooy al iman wal islam wal ihsan nga xam ne nit mënu koo jéggi loolu bañ na ko ba iraadatu bii mi ngi ko fondé ci loolu lan mooy dem ko sosé mooy al islam al imaanu bil fiqh wal islam usu tariqati imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf te loolu mooy ñett yi tënk mooy iman islam ihsaan mu ne kon sëñ bi moom ni mu ko déggee woon mooy yóbbu suub nit ñi ci sabilul huda wa tuqa wal ihsaan wal irada nga xam ne kon mooy yoonu jub ragal yàlla ak volonté bi ngay am muy engagement boobu wa taa wa tarbiya wa taxliya an al uyubi wa radail te mooy tàggatu te lii nuy wax lépp nag mënta am bi duudi tarbiya am na yenn malaamix yoo xam ne ay comportement yoo xam ne mënuloo koo am lu dul nga am aji ku la wammat ku mus lii xam ko ba noppi jële ca tàggat ndax benn mag ñi toppoon Sëñ Tuuba bu dee judd yu rafet lañ am mokkaloon alxuraan doon boroomi xam-xam lan moo leen andi woon ci Sëñ Tuuba nag kon pour ñoom ñu ñëw jaayantewaat ak moom te am nañ xam-xam mel nañ nangam mooy maanaa li ñuy tudde al iradatu sadiqa gii mënunoo dem te amuñu ko te faaw nu am ku ko am xam ko nam cay tàggate nit wammat la ca mu mën laa yóbbu ci suñu borom loolu moo waral ñu ay wasila ñëw joxe seen bopp ngir ñu tàggat leen ci loolu mu ne it bokk na ca tarqiya ak tasfiya waaye nag taxliya bil maarif wal fadail al islamia boo rikki ko it ci rasail yi nga ràngoo fadail yi waaye ndax ca lay yem mooy ci jikko yu kawe ak xol bu sell ak bëgg ak jullit ñépp aw yiw ak xam yàlla akuk jub ndax dañuy wax ne ra'sul maal al maarifatu billah maanaam trésor bi gën a fort mooy xam borom bi xam dara ci yàlla al maarifa boobu xam aslëf ci yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala te loolu dafay jur ragal yàlla teggin toroxlu xam-xam jëfee dëggal sellal ak dëddu àdduna ak liggéeyal jullit ñépp nga xam ne ñépp ngay jëfal déggin wawut sëñ bi am moo tax ki muy tabax mu bëgg mu doxe noonu mu xam ne kon ndeke loolu lépp kat am na benn dynamo boo xam ne mooy conduire te moo tudd alxalb mu jëkk a wax ne ginnaaw li koy conduire xol la tudd mu ñaan boromam ca xasidaam googu tudd matlabu shifa yàllaahu yaa muqallibal qulub qallib qulubana anil uyubi kon ndeke fekk xol bi setul xumaa ga ngi ci day aaja daas
benn leeru yàlla mënta wàcc ci ndab lu dul xol te xol bu am ay taq ak i taas suñu borom du ci wàcc. kon nag ndeke kat boo gisee mag ñi di wax ne Sëñ Tuubaa rabba xuluubanaa wàjj saamana kon ndeke dégg na maanaam mi bu baax xam nañ ne ndab liy sottiku ndab li mu war a sottiku faaw mu set mu ñaan yàlla loolu boroomam yàllaahu yaa muqallibal xuluub qallib xuluubanaa anil uyuub wa axirnaa bi hubbi kulli muslimin wa najjinaa min sharri kulli mujrimin lu tax laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ndeke kat ko it bu xol bi setee cofeelu bëgg jullit ñépp lu koy waral mooy bokk na ci liy mott li gëmub jaam bi mooy mu bëggal boppam mbokkam li mu bëggal boppam. léegi nag boo xoolee ci biir xasida gii rek mën nga cee jànge li Sëñ Tuubaa tabax lan la dem defe naa comportement yi mu ci lim yépp bu amee boo déggee maanaa li ñuy tudd al muridiyya wala nga dégg li ñuy tudd al iraadu saadiqa da koy kontil xol la tudd mu ñaan boromam ca xasidaam googu tudd matlabu shifa yàllaahu yaa muqallibal quluub qallib quluubanaa anil uyuubi kon ndeke fekk xol bi setul xumaaga ngi ci day aaja daas benn leeru yàlla mënta wàcc ci ndab lu dul xol te xol bu am ay taq ak i taas suñu borom du ci wàcc. kon nag ndeke kat boo gisee mag ñi di wax ne Sëñ Tuubaa rabba xuluubanaa wàjj saamana kon ndeke dégg na maanaam mi bu baax xam nañ ne ndab liy sottiku ndab li mu war a sottiku faaw mu set mu ñaan yàlla loolu boroomam yàllaahu yaa muqallibal xuluub qallib xuluubanaa anil uyuub wa axirnaa bi hubbi kulli muslimin wa najjinaa min sharri kulli mujrimin lu tax laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ndeke kat ko it bu xol bi setee cofeelu bëgg jullit ñépp lu koy waral mooy bokk na ci liy mott li gëmub jaam bi mooy mu bëggal boppam mbokkam li mu bëggal boppam. léegi nag boo xoolee ci biir xasida gii rek mën nga cee jànge li Sëñ Tuubaa tabax lan la dem defe naa comportement yi mu ci lim yépp bu amee boo déggee maanaa li ñuy tudd al muridiyya wala nga dégg li ñuy tudd al iraadu saadiqa da nga xam ne kon lii la Sëñ Tuubaa doon tabax nii la ko defee ba ci jëkk mooy waj'al jamia al muminina fi l huda wal muminati sumaa fihim gada waj'al jamia al muminina fi l huda na nga def way gëm yi yëpp ñu ne ci ak jub nekk ci ak jub way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi waaye waj'al jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimati bi ziyadihim tuqa jullit ñi it ñépp nekk ci ak yëkkati ko waaye nag mu door a indi tabax bi nag waj'al jamia al ulama amilin waj'al jamia al amilina muxlisin xam-xam ba mu doon junj naan moo jiitu mu bañ rek nga ne boroom xam-xam laa toog mu bëgg laa wax nag ban boroom xam-xam la xam lay wax mooy boroom xam-xam boo xam ne aalimul amil bi ilmihi walam yamin boobu xam boroom xam-xam la sëñ bi soxla mooy boroom xam-xam bi nga xam ne day jëfee lim xam kon nekk li ci jëkk ki xam bu jëfee lim xam rek léegi lu bari am kon waj'al jamia al ulama amilin waj'al jamia al amilin muxlisin waaye mais ñi ngi pratiquer seen xam-xam nag waaye nañ ko sellal al ixlaas nag defe naa mooy di gën a jafe sellal loolu boroom xam-xam yi wax lañ ci lu bari defe naa ñoom ustaas ñi gis nañ imaamul Ghazali ci Ihya Ulumuddin buntu bu ci tudd axaawilu shuyuux fil ixlaas tudd na fa ñoom rooy ma ñoom seen gaa yooyu waaye li ñuy tegtale ca loolu mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ci Taysiirul Xaafir rek wax ne la dëgg al ixlaas daal mooy katmul xasanaat wa kun uqayya kaatiman lil xasanaat kama takunu kaatiman li sayyi'aat kon nit ki ndeke day fexe ba sellal nag waaye xam-xam laa am rek te doo sellal xam nga léegi xam-xam dañ koo jàppe bës ak góndee xam-xam jaamu yàlla la léegi ustaasu star la ñuy wër ak nangam yooyu du diine ak star jëmu ci loolu star kay doy na yàlla tànn la lan la tànne ñi nga xam ne ñooy way ragal yi ñooy borom xam-xam yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye léegi bu ñu demee ba amatuloo pouvoir bu toll noonu ñu jàpp ne xam-xam fi ne léegi sax niveau jox nit xam-xam dana jafe ndax yow mi comportement bi nga am te doon borom xam-xam moo du doon comportement bi borom xam-xam war a comporté bëgg business ak bëgg lijjanteeg bëgg doon ustaasum nandteeg yooyu yëpp sëñ bi da ko doon bañ nit ki mel lu mu bëgg nga mel ni mooy li ngay jëfee dafa lay conduire xam-xam moo tax fi ne ñaara ngi nii koo gis mu koy xëccoo mëtu koo jox
ku bëgg a dawal longu voyage ak ku bëgg kàddu ci mbooloo motu koo jox ndax xamul danger bi ci nekk koo gis muy xëccoo longu voyage rek du sofoo da ci ne ci ay conséquences nangam nangam koo gis mu bëgg wax it xamal ne xamul li ci ne moo tax motu koo jox léegi nag loolu lañ xàmmeewul fi ne boo seetloo loolu mooy waral nit mën a toog léegi-léegi ma gis fii tey ci ñiy détourné nit ñi di waare borom xam-xam yi ñi ngi bàyyi lu bari mais ku toog l'islam mat na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati yonent bi li mu indi woon hal ballaghta ya rasulullah mu ne ballighu anni walaw aaya ñu ñëw mën a sensé texte l'islam yi indi seen xalaati bopp nit ñemee toog ci ak jataay indi lu wuuteeg li diine santaane waxuñu ca dara di lijjanti leneen kon al ulama al muxlisin al amidin al muxlisin ñooñu la sëñ bi bëgg waaye nag waccal jamii al muxlisin zahidin ñiy sellalit nañ ci boole dëdd fi ne lu jafe la dëdd ak jafe bari na ku la romb yuur mbub yow yuurub doxam bañ a siggi nga jàpp daal dëdd àdduna fekk da caa jublu ndax bu ñëpp téenee nga sëgg da ngay ràññi ko li gaa yi naan xaalif tooraf xam nga ñëpp téen ci kaw yow nga ñëw sëgg ñu ne xoolal diw bari na ku wane ne dafa dëddu àdduna fekk day wut day maanaam stratégie yi nit di mën a jaar ba lijjanti mbooloo moo bari jooyloo wane lu ñu wax nga gedd lu ko te fekk loolu ngay wut ndax jaru ko inna allaha la yaxfa alayhi shay ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun comme mi ngi la gis yow jërul loolu kon ñi nga xam ne dañoo dëddu it ñi nga xam dañuy laaye biire it ñiy laaye biire it nañ nekk ay way dëddu nga xam ne laaye biire ngir ci jublu yàlla rek a tax ñu di ko def waaye bu ñu ko def ngir wane woo maa def nangam waaye it ñi nga xam ne ay sellalkat lañ mu dëddoo yi na nga def way dëddu yi nekk ay way laaye biire waaye way laaye biire yi nag na nga def ñu nekk ay way dëggal dëgg nag dafa am gi nga wax ba noppi xam ko ñu jëfewoo xam nga yàlla kenn la dëgg gu ko gën a wóor amul yàllaa fi ne dëgg gu ko gën a wóor amul bët bu set nga gis ko wax mais xam nga lan moo koy weddi mais yàlla kenn la yàllaa fi ne lu am yàllaa waaye ni Sëñ Tuubaa mel moom wërta ni weddi nga yàlla ku def Sëñ Tuubaa ni mel xam dëgg ak wax dëgg ak jëfee dëgg la bi nga ne yàlla kenn la ñëpp d'accord nañ wax nga dëgg yàllaa fi ne dëgg la yàlla lañ war a jaamu loolu lépp dëgg la ba tey wax nga dëgg waaye yafalu maa yashaa de lu ko neex may ci ay gaayam de kon nag bu boobaa da ngay nangu ne yàllaay def tàngam ba noppi dëgg gi nga di ko jëfe yow wax dëgg xam dëgg jëfe dëgg ba ca toppit mooy yàlla xiir la ci liggéeyal jullit ñi nga xam nga ne bokk na ci sarti wala bokk na ci ponk yi nga xam ne mooy yanu al irada al xidma xidma mooy ibaada rek dañuy dugalante ñoom ñaar ndax mooy jëf te yàlla tax jëf te yàlla tax jàkka ji ci xidma la tàbbi suñu jataay bi ci xidma la tàbbi ndax kenn defu ko ngir séntu ci ak pay gu teew mais da nga koy def ngir nit jariñu ku jariñu baax na loolu jëf yooyu xidma lay tënk xidma lay tudd waaye it bu boobaa nag na nga def na nga nu may makaarimul axlaaq te mooy jikko ju rafet ak bëggante ci loolu ak noonoo bu boobaa nag li lislaam gën a bëgg mooy war ma mu tàmbali koo jàngale muy wajal saxiirana yuqiru kabir ndeke kon uslub bi nga xam ne moom la islaam di yare xoolal ni ko Sëñ Tuubaa indee ci biir ay njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku màggalul mag borom bi jaaw bokkoo ci man Sëñ Tuubaa de kon bokk na ci yoon wi ci sart yi mooy ndaw warmal mag te loolu gis nga lam ci jàngal lépp bañ a toogoon moom ca kaw ak boo ko dabee ci yoon mu am yitte nga dem doxal ko warmal koog yooyu yëpp sëñ daf ko jàngal kon da ngay dégg lool waaye nag waccal kabiruna yoo xam ne saxiir mag ñi it dimbale ndaw ñi nan lañ leen di dimbale mooy di leen laaye biire ak di leen teg ci aw yoon mooy ki jiitu ba xam jaar nga fii ku fi jaar foncé
bi nga foncé demal ba ca ginnaaw nga taxaw fa di xaar ki war a ñëw nga won ko ne ko fii ku fi jaar foos mu dëw yee bu boobaa moom dana taxaw mën naa wàcc ak ñoom àndal pousse la ba nga génn nga mucc mu mucc loolu la yoxinu li saxi jariñ ndax mag wolof Njaay nee na mag day toog wala day tëdd di seen lu sori bone taxaw te du seen dara kon boobaa moo koy day dox day nekk mag moo xam ne boo gisee loolu diine wala lu mu war a laaj yëg mu laaj yëg ba tey mi ngi tabax rek ki mu bëgg li mel mu mel noonu waaye wetal xulubuna ala tawaddudi bila tanazuin wala taxaasudi mooy xol yu bennoo nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la woon ndax du ma leen tegtal loo xam ne boo leen ko defee da ngeen dem àjjana ñu ne ko kay mu ne boo leen gëmee yàlla na ngeen bëggante kon bëggante moo ci mooy tax loolu mën a am nan ngeen di mën a def ba bëggante nag mooy wasaare leen jàmm seen biir kon bëggante mooy kon wax loolu mu ne defal suñuy xol kon ñu bëggante ci bila tanazuin wala taxaasudin wala taxaasudin wala tadaabulin wala tabaaxudin wala tanaafuri léegi bu xol yi àndee xëccoowum ku am xalaat rek mbokkam day ñëw participer si ca xalaat ba ngir ñu mën a réussir waaye bu xëccoo amee nag loo amul wala loo waxul saxut Sëñ Tuubaa bëggul a tabax ko mel noonu day bëgg ni saxaaba yi meloon di dund li ñu tuddee isaar nga xam ne bu njariñ amee bu ko kenn féetewoo sax comme njariñ am na rek moom arrangé na ñëpp loolu la sëñ bi bëgg ku mel noonu waaye waxul koo xam ne al ananiya wa hubbu zaat ci lay dund boppam rek lu mbir baax te bu làmbee dajul boppam mu ne nangam sëñ bi ne day bëgg koo xam ne bu déggee maanaam mi muy jàngale mooy ni saxaaba yi doon def tiim ndab fekk ca dogu ndawal ku ko jot jox moroomam ku ko jot jox moroomam loolu mooy lu ci jiitu bañ a iñaanante ndax iñaan li muy jural nit li ci gën a woyof rek sëñ bi wax ko mooy isil xasuud laysa santifaa bi fadli man xaasara bit tibaa loolu boo ko doon tekki rek mooy boo iñaanee même ki nga jamonoon teel doo mën a jariñ ci moom benn da ngay jëm Mbakke wala nga jëm Touba mu dab la ci otoom dawal ndànk taal ab kilomètre séeram vitre tente wàcce ko na la mbokk mi Touba nga jëm am yéene yóbbaale la kañaan nga jàpp da nga ne ko fii rek laa jëm déedéet baax na nii rek laa jëm mu dem nga dem ca garage ba baa ngay dox ba seet leneen waaye kon léegi jëriñootoo njariñul ki la war a jariñ ndax yéen a nekk te loolu la koy jur mooy la nekk te yooyu ci yu bare bari la ko mën a jàngale loolu nag mooy waral doo nekk ab sangit nag waaw isil xasuud laa yesu boo iñaanee doo nekk ab sang kon sëñ bi day bëgg nga nekk ab sang moo tax mu dina dàq la loolu muy tabax ku mel noonu waaye it bañ a xuloo ndax sëñ Tuubaa daan wax ne xuloo da koy tere ndax biddanteeg werante la daan def ku koy def xaw ma ñiy wut adduna waaye ñiy wut yàlla raw nañ te xam nga ne loolu sëñ Baara doon wax naan wal tatlugul mira wal jidaal wajtani wal xasada wal baxda na ngeen mooy tandi ko werante ak xuloo ak bañante ak iñaan bokk na ci li tardel lu baree bari mooy werante ak biddante sëñ Tuubaa da koy bañ sëñ Tuubaa daa bëgg ko foog kuy teel a jóg waaye daa bëgg na koo xam ne day moytu werante day tardel nit temps bi nga toog di ko def rek yaa ngi rëcc lu bari te léegi xoolal li adduna avancé fi ne moom yaa fu say tee xam daal waaye loo bëgg xam mën nga xam-xam moom seen néeg ngay tëdd léegi di jàng moom jeex na xam-xam moom seen néeg ngay tëdd doon borom xam-xam des na ci sa xam-xam sa yitte ñaata groupe nga bokkal ci yooyu borom xam-xam yi masala mu la jaaxal laajal oustaz bu la ko xasee ubbee na la ko farata ñaari koor la maanaam koor ñaari farata kek pram lu borom xam-xam réy xam-xam mënu ci dolli benn boo ko xasee xam yaa ngi mooma ci yam ki jàng Arabie Saoudite ki jàng ci réew mi yéen a yam ñaata farata la koor am nga ne ñaar kenn rawatu la di ay waayeeg taawil yeeg yépp ci waaye daal ñaar la rek kon ku la ëppati xam-xam nga def ci yitte bu boobaa nag li sëñ bi bëgg mooy nga moytu werante waaye it moytu xoñante wanante ginnaaw ak bañante ak dawante kon ndake li mu doon ñaan ci ñoñom yaa rabbi ij'al al muridina maa fi hisnika al hasin wa samlaj maa kon dajo gi booloo gi ndeke da cee bokk mooy lu kenn man
ñaar ko dàq kon daje googu la sëriñ bi di bëgg nit ki mën ko nekk waaye it mu bokk ci nim lay wommate moom xam na ne mënoo dem te amoo sëriñ mu joxañ la lan kunu muhibbina li wacci la shaykhan yaqudukum anil manaf sëñ Tuubaa neen maa ngi leen di digal bépp sëriñ boo xam ne da leen di wommat di leen jëmee ci lu yàlla tere na ngeen ko bëgg bu leen ne sama sëriñ la waaye nag bu doonee sëriñ ak bu doonu si sëriñ waaye li muy digle lépp lu baax la na nga ko bëgg waaye nag ku lay digal nag ab safaan sëñ moom dala koo tere kon nag bokk na ci ki mi tabax te boo seetloo ni mu def mbooleem ku aju ci moom digal na la boo gisee borom xam-xam na nga ko siyaare boo gisee ku baax na nga ko liggéeyal te na nga sàkku ci moom ñaan kon gis nga ne tey ba tey tëjul buntu bi tax nit mën a am yiw wala mën a am njëriñ mu ne kon mu wax ne texe gu rëy googu nit kiram bi muy waxate loola tuuba li abdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati loolu nag mooy texe ñeel na jaam bi nga xam day jaamu boroomam ba nekk ko murid bu dëggal nag di boole ñett muy liggéey ak cofeel ak joxe alalam sëriñ bi nag loolu mu jàngale ko ci xam melo yooyu ni ci nit di jaar ba mën a egg loolu nag bi muy tabax ñooñu ngir jàngal leen ko ak fa ñu war a mën a jaar mu indi nag lu ko jàngale wasful murid tarkuhul iraad li wacc man yafalu ma araad ndeke kon comportement bi nga war a amee melo yi couleur bi mooy bàyyi lépp lu juuyoog lépp loo xam ne nii mooy sa bëgg wala sa na mel indi yàlla kon sëñ bi yàlla rek la jàngale yàlla rek la joxañ lu tax man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasid lahu wa xayruhu awlaa ku bëgg lu mooy boroomam bëgg lu mooy kilifaam waaye dëgg-dëgg kooku kat dana yegg te lam bëgg lépp dana ko am fasluk ala yadi murabbi naasix yaqudu lil ilahi bi nawaasix na nga jokku wala na nga sóobu na nga jox sa bopp ci sëriñ boo xam ne day nekk aji yare ba noppi nekk aji kuy laaye biire bu lay womat fu mu lay jëmee ci yàlla borom bi subhanahu wa taala lu mu la joxañ ak lu mu la wan ak lu mu la wax yàlla rek lay doon lu tax ma digal la ko fa man taallaqa bi wasilin wasal wa man taallaqa bi aqsin fasal ku fekk ku yegg nga jox ko sa bopp faaw nga yegg waaye ku fekk ku dog nga jox ko sa bopp nag doo dem kon booy jokk la ngay jokk ci ku yegg fi ne sëriñ gën a bari léegi sëriñ surtout baat bi ñuy tudde cheikh moom léegi moom dafa bari maanaam nii ñuy créer yu bees noonu la baree ci cheikh te cheikh yi ngay gis li ci gën a yéeme sëñ Tuubaa moom ñim defar yar leen njabootam ñim defar yar leen xoola ci lan leen doon wommat baatu cheikh benn naar dafa mas a wax ne baatu cheikh day composé wu ci ñetti araf shin yaa xaa mu ne shakiru li ni'amillah ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar xaa'ifun min makrillah mu ne loolu nag daje na ci sëñ Tuubaa baatu dëgg-dëgg ak cheikh lu tax mooy wommat gi muy wommat nit nga jokku ndaw ñu bari am nañ dawyee nañ leen mooy waral nga dégg ku ne ñu bari bàyyi nañ murit dem béréb sàngam li ko waral namm yàlla sëñ Tuubaa murit moom ku ko bàyyi di wut yàlla foo jëm sëñ Tuubaa yàlla rek la woote di daa ila allahi jalla fal mujibe la wala wa najib wa muhtadin ila allah yàlla rek la sëñ Tuubaa woote sëñ Tuubaa yàlla rek la woote wootewul dara lu boromam mu ne nag yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a dem boo amee ku mel ni ma la waxoon fa haytuma amarakal murabbi fam tasilil amr tasil li rabbi les conditions yaa ngi ñëw tawat nga ñëw nga ci buntu hôpital bi jaar nga ci porte bi ñu ne demal fee dagg loosi ticket nga dagg dugal nañ la indi na salle d'urgence consulté nañ la bindal nañ la ordonnance lu ci des jox nañ la tariqatul istimal mode d'emploi bi ci la sëñ bi jëm seeg yow hôpital bi nga war a dugg ak médecin bi la war a xool ak
bi mu la taseeg ba noppi léegi nag bindal na la garab gi mooy lan fay suma amarakum rabbi fam tasil li rabbi kon léegi nag bul jël ordonnance bi rek daan na man dem ordonnance bi bari juróomi garab la fukki garab la def sa poos doo wér léegi nag cheikhu tarbiya bi la wommat jëmee li ci yàlla ni la docteur bi digale na nga waaj di ndawalu guddi na nga bàyyi suukar boo lekkee na ngay doxantu bala ngaa tëdd na nga def nangam nga respecté ko cheikhu tarbiya bi lim lay jox noonu nga ko war a respecté ndax sa ruux lay defar sëñ Tuubaa nee na foo ko defee rek fay suma amala ko mu rabbi fam tasilil amr tasil li rabb da ngay daal di yegg ci yàlla ndax daf lay branché ndax sëñ bi ci yàlla lay jëlee di la jox ci yàlla la lay joxañ booy branché war a di dem effet bi garab gi di def ci sa yaram boo ko naanee tàmmi sama bopp da doon métti mi ngi wàcc samay tànk da doon métti mi ngi wàcc sama tension bi dafa yéegoon mi ngi wàcc ni nga koy sentir ci garab googu boo jëfee ndigalul sëriñ bi lay wommat nekk sëriñ bu mat sëriñ ndax wax na la ko ba noppi sëriñ boobu ni muy mel ci lay daal di tàmbalee nga branché wutee lay yomba yegg ci yàlla wa haysuma nahaaka an shay'in fala tammil lahu wa an la taqbala waaye ni mu lay digale nag ngay def bu la teree na nga bàyyi fi ne jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere fii nit mën naa ñëw julli ci jàkka mën naa jàng alxuraan mën naa woor waaye mënta bàyyi yu sew yi ca def te yooyu moo leen luñ tere la yépp mën na ko pratiquer waaye faaw mu dugal ci leneen fi ne bàyyi tere ni mu jafee man ngaa yeer woor mais jëw dañ ko tere wax lu dëgg dañ ko tere xool nangam dañ ko tere ak marati bi nga xam ne moom la koor am sawmul xawaas sawmul xawaas lu ci nekk ab daayoo la bii moom dafay junj rek ñàkk lekk ñàkk naan di junj xaddul basar ak te samo beeg ya ca war bee nag al afkaaru dunyawiyya wal himamu dunyawiyya loolu mooy ñett yi mu séddali ko kon jëfee ko mooy war ci nit ki war ko mooy mu ne lu tax mu ne isil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid kon dégg nga ne sëñ Tuubaa moom dégg yi mi am mooy ndake kii woote di yare moom jenn yitte rek la war a am mooy ki muy wommat mucc egg kon ndeke yow képp ku lay wommat na fexe ba nga yegg ci yàlla waaye na nga mucc ci seytaane ak gaayam ya ak i bokkam waaye kon ku la wommat ngir leneen nag sëñ bi teel na la koo tere dawloo dala ko yëg mu ne fa man ala ilahi dallaka fa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka sëñ Tuubaa nee na koo séen mu lay tegtal su wunu la yàlla daw nee na ku la tegtalut yàlla dawal lu tax adallaka réerloo na la wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka kon dalay digal ci ko lay wamat jëmale ci yàlla wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tadmain waaye nag ki lay wamati nag di la teg ci yoon wax bëgg nga jaar ca boo juuyoog moom it nag saytaane rek ci nga jëm kon lay am lu mu la digal kon kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lillahi taxsuna loolu moo globalisé al iman ak islam ak islam moo tënk al iran ak saxifa boobu mu doon jàppe kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lillahi taxsuna na nga nekk aji gëm nekk aji jullit nekk kuy pratiquer diineem lu tax in rumta sayran lillahi taxsuna bu fekkee ne bëgg nga dox gi nga dox jëm ci yàlla rafet bu fekkee namm gi nga namm yàlla rafet ndax ñooñu nga xam ne ñooy dëgg gaayee kat mooy ñoom dañuy bëgg yàlla yàlla bëgg leen yàlla la ñuy namm yàlla la ñuy jëm kon wa minhum ñooyee man nangam ya yow da ngay bokk ca bay bëgg axira man yuridu dunya wa man yuridu axira kon in rumta sayran lillahi tuhsana kun mu'minan musliman muhsina kon gis nga lam la tënkal mooy faaw yooyu daje ci yow mooy nga nekk mu'min muslim yooyee nag li tax nga xam ne Sëñ Tuubaa it moom la woote dafa wax ne ñett yi ku ko génn tàggoo na boo jëm si ci man yàlla dàq na la bañ soree loolu mooy lan azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa sa zaman kon kun mu'minan saa yoo ko noppee nekk rek yàlla dàq na la bañ soree ma ak yow
asirta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan musliman kon ku nekkul ñett yi sëñ Tuubaa nee na yàlla dàq na la ba ñu soree naa yow kon na nga fexe ba loolu am mu ne bokk na ci yooyu it nag ngir nga mën koo am ki sëñ bi tabax ba tey laa tatruku aqaida sunniya wa lazim al ibadat al mardiya pas-pas yu rëy yooyu ci sunna yi boo ko bàyyi waaye nag na nga taxoog jaamu yàlla gën gërëm wala takun multafitan li gayri man lahu al ibadu wal fi'alu wa zaman kon ma ngay dëggal ba tey de wasul mu tarkuhu irada ma koy dëggal ba tey lu tax ma ngi koy dëggal ba tey mooy dane bul gestu mukk lu dul ci yàlla mi nga xam ne lahu al ibadu wal fi'alu wa zaman moom jaam ñi moom jëf yi mooy borom jaam kon gisee loolu mu lay jàngal ba tey loolu muy tabax mu ne la nag yaxsimuka tawxiid min kufri qabih wal fasq takfiika al ibaadatu qabih tawxiid ji mu lay digal li tax mooy dox si digganteeg weddi yàlla mooy dox si digganteeg kàccoor jaamu yàlla nag moo lay fegal kàccoor yeeg yépp ak ñawte fi mu ne njëkk mooy dox si digganteeg ngistal sab xol na nga ko jëme ci ak rafetal ba tey ñooñu muy tabax moom la lay jàngal ba tey ñàkk ñàkk gi mën a ñàkk wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala Sëñ Tuubaa nee na ku wootee ci yàlla te jaaroo ca yoon wa nee na yàlla du doon nangu xaw nga jaar yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam haaka tiihil xitaata yaa murid yan ju li gayri durraka al marid yow daal maa ngi nii tey bu doon ne dafa nekk luñ naan dañ koo tabax wala mu nekk benn fooy boo xam ne dañ naan lii fu muy jaar Sëñ Tuubaa nii la ko tënk ci kan moo nekk al muridu lan mooy al iradat ngir nit ki muy tabax ba nga mën a nekk ci moom ba tey sëñ bi ñëwaat ci ba tax ñi ko topp ci ni mu leen di yare ak di leen tàggat ginnaaw ba mu leen jàngalee wormaal mag ak ya ci jëf yépp mu dellu siwaat ñi aju ci man kat maa ngi leen di xamal ne ku sax aju nekk dëgg ci lu nëbboog lu feeñ maa ngi lay digal nga bàyyi lu araam wasaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahli li wacci rabbiya an tatruku muharraman wa ma kuri li wacci rabbikum kullu mushrif léegi bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa tey dafa digaloon mag ña loola rek bindut lii bu gaa ñëwee dinaan waxuñu nu dara waaye li ma la wax rek nazriya wa amaliya ay nazriya wa tatbiqiya jàngale ko ba no pratiquer ko théorie ko amut aw lay mu ne nag man alima al jamia fal yufariqa wa man biha jahila fal yurafiqa joxaat na la yitte ku xam yi yàlla tere bàyyi ku ko xamul fal yurafiqa mooy demal wuti ko ko xamal yàlla du la baal mukk nga dëkk ak imam ci koñ dëkk ak oustaz ci koñ masalam diine ump la nga lànk bañ ko lijjanti ba noppi di woote naan ngénte diw li kañ naat sa waaye diw daje ba moom demee woon ak yooyu ngay laaj sa diine fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun yàlla du la ko baal demal nga laaj sa diine ya ngay laaj ko waxtaanee ka di ca jëw ka lijjanti la nee nag noo waajale kore geeg sa waaye noo leen demee koor geeg ren noo leen ko dundee te yow xamul sa diine dara masala yooyu ngay ñàkk naka moo ko oustaz waxaal comme yooyu gars yi def sànni ko na ko maa ngi laaj nangam jaxasoo wala lii diine lu mu wax ci lii nangam oustaz tontu la nga dégg loolu xam ko jàll ci leneen xal yu raati xaar ko wutul ko la ko xamal day bañ nga ne xaw ma ko rek toog lay jeex na sëñ bi samp na fu ne ay cellule samp fu ne ay lamp wali xaada anjaabun yafuzuuna bil munaa lay amul wali xaada ahbaabun bihi usdiru nuskara loolu lay amut mu ne it maa ngi leen digal na ngeen taqoog yi war ak yenn sopp kon da ngeen làmboo ak jege yàlla waaye wa lazimu ta'allum al-ilma ma'a talazum al-amal fi ma sha da ngeen taqoo jàng xam-xam ak jëfe ko ca lañ leen farataal ta'addabu fi alani wa sirr ma'a al-ali wa xalqihi bil birr na ngeen nag ànd ak teggin seen diggante seen borom waaye ak mbindeef yi nit ñi na ngeen leen di woon ay teggin fal tarhamil kibaar jumlatul sigaar wal tukarimu sigaar jumlatul kibaar na ndaw ñi war mal mag ñi na yërëm ndaw ñi wa lazimu rajaa bil a'mal bima bi amara dul jabal na ngeen di yaakaar nag jëf yi na ngeen di yaakaar lan moon taqoo leen ak yaakaar ci jëf yi ci lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi
ndax nit kat bu bëggee yaakaar dara yi da cay ne da cay dem da cay ne waaye bëgg naa nangam te jaaroo ci du la jëriñ wa laasimul xawf bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatan li sa'i boo ne ragal naa yàlla it Sëñ Tuubaa nee na li koy confirmer ba ragal gi wér mooy bàyyi gi ngay bàyyi tere yi kon loolu moo koy nekk ak sa xóotu wa laasimu tilawata alquran fi leyli wa nahaari bil imkaan na ngeen di saxoo jàng alquran ci guddi yi ak bëccëg ba tey loolu ma koy jàngale wala tafaaraqu salaatum ala sayidina muhammadin babil xula bu leen di tàggoo gi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye bu leen yem ci loolu kunu muhibbina alquyul li jamii xalqi ilahi lina almuqaddim al badia na ngeen bëggal ñëpp jàmm aw yiw moo tax ab jullit warta yéene mbokkum jullitam ne ci safar ab jullit loolu moom lu mat di daw la fexe ba di ñaan yàlla jullit ñi nekk jàmm ndax yàlla leen sàkk te loolu la bëgg ci ñoom waaye nag Sëñ Tuubaa dafa bëgg ne na ngeen nekk aji bëggante waaye yéeneel ñëpp aw yiw am na ku dénkoon na ko na nga def sa jëf muy njariñul jullit ñëpp waaye bul xool rek sa njariñul baax bokk na ci loola kon li sëriñ bi jàngale yaa ayyuhal murid kun muttabi'a sunnata xayri xalq labtidaa yow murid bi maa ngi lay digal nga topp sunna waaye bul topp bidaa maa ngi la koy digal fal xayru kulluhu maa ittibaa'i wa sharru kulluhu maa ibtidaa aw yiw yépp a ngi ci topp sunna waaye ay yépp a ngi ci topp bidaa kon daf ñëw digal ñu moytandiku bidaa waxuma bidaa bii gaa yi formé nag mooy bii gaa yi lijjanti da nga xam ne boo nuyoo sa sëriñ sax ñu ne bidaa la boo jàngee xasida ñu ne bokku ci bidaa la boo defee naan ñu ne gàmm ñu ne yow waxuma yooyu bidaa lu yomb tekki la oustaz mooy lépp looy bu tàbbee ci lislaam yàq ko te bokku ci am na indiwu moom bidaa ko mbub mi passé yàqu ko fóot ko dolli ci weexal mu gën a weex yàqu ko li yàq mbub mi kay mooy di ko xottee ka dàq misaal ñu ne nawaafil yi nga dégg ko dàq ne bi daal reer ba rek nekk di football ak nekk di lido ak nekk di whatsapp ne ci jàkk ja naafile gënu naafile mu pertement te lido am nay duma football am gaañoo nga ci ay duma nga ci leneen a nga ci bidaa man ahdasa fi amrina maa laysa minhu moo tax man waxuma bidaa yi parparloo yi nga xam ne ngay seet génn kër mu naqaral rek nga ne ay bokkaalekat yàlla la ñoo dañuy dund bidaa waxuma yooyu de waxuma yooyu bidaa bi sëñ Tuubaa moom ku gën a tege ci sunna amul gën koo dégg sunna dàq cee yare gën koo xam ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadat nii saraftul kulla wal xalbu xashi sunna moom kenn du ko war a sëñ ngir dégg ko dégg mu ne wa lazimil uzlata wa tafakkura wa dikr wa salaat wa tadabbura ngir bañ nit ki muy tabax mat mu ne da ngay takkoo beru wéet dafa baax loolu wéet lu am solo la nit bu bëggee avancer day jéem di wéet beru xos la yemul ci xos la tàggoog nit ñi rek nag ba ci nag di moytuwaale jigéen ñi baax na bu ne jigéen ñi moom waxuñu ko la léewut waaye ki la léewut na boobu waaye moytandif gi baax na loolu sëñ Tuubaa waxoon borom daaru del moytu kër jigéen ñi mu ne ko kër sa nday lay nekk soxna fay di sa mu ne jigéen ñi sa nday a tax dégg nga loolu nga xam ne benn yoon la ma sa dégg dugg néeg yaayam wala kooku sàmm mooy wax jigéen ñi sa nday a tax moytul néeg jigéen ñi xiifu du wogg rek ñu ne la mu duggat sa néeg yaay moo tax defe naa si ñun la muy jóg dagana minhaj bi mu wax ne moom la sëñ Tuubaa doon tarbiya mag ñi ci iraada gii bi mu leen ciy tàggat mooy bi tajmiya wa dikri wa kasratu tilaawa wal i'tizal beru waaye nag dana rawatina nag jigéen ñi raw beru ci ñoom kon loolu day mel ni am na lu muy jàngale mu ne waaye nag wa tafakkura di xalaat tafakkuru saa xayrun min ibadati sama xalaat moom dafa am solo waaye nag wa dikr wa salaat wa tadabbura di jàngal Qur'an sikar ak di julli ak di setantal mu ne kon loolu maa ngi koy digal ki nga xam ne bëgg naa mu mel ni may woote ak li ma tax a jóg ijtahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amal fi l xayrat
duumu ala sunnati wal ijmaa ba'da kitaabillah bi ijtimaa. maa ngi leen digal yéen sama ñooñ sopp xam-xam ak jëfe ko ci yiw yu baax yi, waaye na ngeen sax ci sunna ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li yonent bi indi ak li borom xam-xam yi saxal ginnaaw téere bi yàlla bi di alquran. waylu man ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li yonent bi indi ak li borom xam-xam yi saxal ginnaaw téere bi yàlla bi di alquran. waylu liman zahida fi dhikri wa fi fiqhi wal hadisi wa tasawuf. kon complété na waaw ku won ginnaaw alquran won ginnaaw hadis yonent bi alayhi salatu wasalaam won ginnaaw fiq ak tasawuf sëñ Tuubaa ne alkan nañ yàlla la. mu ne insarifu ya naasu musri'in lillahi wa rasuli mub'amin ridan wa rahmatu min allahi al-badi' xayru min ad-dunya wa ma fiha jami'. kon na ngeen daw jëm ci yàlla, na ngeen daw jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ngërëmul yàlla ak yërmandeem moo gën àdduna ak li ci biir. loolu nag ni mu ko jàngale kon wan la ne la man raama an yanaala kulla xayr fi lxaali wal maali duna dayri fal yaxud al abyaat tii li yamala bi ma bihi yamuruhu man naqala. képp ku bëgg a jariñu daal na fexe ba xam ne lii lay jaar na jël bayit yi mën caa jariñu. loolu mooy bind na ko wax la ko, moom pratiqué na ko, yare na ci. loolu la yare ñooñam mu yar leen ci yar boo xam ne mooy yarub sunna bee rek nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tàggate. defar leen ba fóot ca seeni xol wal xaws wal miqyaas rabba xulubana wa ajsaamana al kullu saafin wa naa'im. yar leen ba defar leen ñu nekk exemplaire yoo xam ne kenn ku nekk xolam rëynoog chakkoog lépp génn ci xol boo xam ne bu sell lay doon, xol bu laab, xol bu teey. fexe ba tàggat leen ba dox seen digganteeg gàllankat yi. moom kat dane xataa ba xal bi ya lamallahu sallamani min al ida ay min al ida ñooy ñan dunya an nafs al hawa al shaytan. kon noonu yooyu mu doon tàggate bi muy tàggat mag ñooñu ci loolu la leen tërbiye tabax leen ci fexe di leen xiifloo wan leen ne danger bi nekk ci reg day paralyser bakkan ba du am benn xemmemteef lu may tëdd ak yooyu jarul mu bañ loola am. moo tax ñu doonoon jàmbaar yoo xam ne daaw ñu yëg xiif, daaw ñu yëg mar, daaw ñu yëg coono. tàggat leen it ci jàng alquran, tàggat leen ci melaw nu ngoo liggéey nga xam ne bu njëkk na gaañe jàppe woon tasawuf nga xam ne boo ca nekkee rek mooy yu jarlu ak bàyyeeku man ngaa bañ a def dara. moom déedéet, moom da leen a xamal ne tasawuf ci gàttal ba mu koy yar mooy bali tasawuf an tasfu bila kadarin wa tadabbur xaq wal quran wa diin. tasawuf daal mooy topp ci alquran karim jaar ci sunna yonent bi alayhi salatu wasalam. tàggat googu mu leen doon wommat moom sëriñ bi ci boppam nga xam ne sëñ Bachiru Mbakke andi na ko. yar gi mu leen doon yar mooy fexe ba tabax ci ñoom aw nit ñu mat, def ci ñoom makaarimul axlaaq. te loolu feeñ ci biir ay mbindam ak i jëflanteem. kenn ku ne bu lay dénk xoolal li mu lay dénk ni muy delloo ci yàlla. kitaaboo sunna mi ma la wax rek defe naa borom penc mi loolu la ko dénkoon. sa ndey joor bii nag jàpp alquranu karim, sa càmmooñ bii nag ci jàpp sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam. loolu mooy li mu doon dénkal wala sibul kitaaba wal garra wa fariqul bidaa bil ahwa. loolu mooy la digal ñëpp, loolu leen doon jàng. loolu it mu jàngal leen fexe ba xamal leen ne comportement bi gën melaw wi gën wa afdalul xisaali xubbu fil jalil wa fi rasuli xibbihi ni'mal jalil. fexe ba looy bëgg yàlla tax, looy def yàlla tax, fooy jaar yàlla tax, loo jublu yàlla tax. melo yooyu la sëriñ bi doon jàngale di ko yar di ci defar mag ña di leen ca tàggat. loolooy waral nit ñëw mu ne ko ñaati baat nga wax mu ne ko bu ma xëyee léegi de nit nuyu na ma ne ko na waa kër ga mu ne ma sëñ bi ne ko bëriwul waaye bu ëllëgee na gën a néew. tàggat leen di leen sàqaloo ngërëmul yàlla ba tax amuñu jenn yitte ju ma yàlla, amuñu genn bëgg gu ma yàlla, amuñu dara li ñuy xool ba tàggoog sëñ bi jaraloo leen lu ne. maanaam mosuñoo bëgg a tàggoog sëñ bi ndax xemmem bi ñu am ci loolu. dafa na am na ci mag ñi koo xam ne gànnaar sëñ Tuubaa dana ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la mën ngaa ñëw dellu yeewu ko dellu ci dëkk ba muy jooy jooy yu metti
yaakaar naa sëñ mut jee Mbàkke la ak sëñ bi waxoon na ko mën ngaa ñëw dellu yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la muy jooy yu metti ba sëñ bi woolu ko mu ñëw laaj ko lu waral jooy yi mu ne ko bu dee ngërëmul yàlla lii maam ak yonent bi day tax mu tàggoo te ma ko bañ a amaat ndax man tàggoog sa jëmm laa mun maanaam mënatuma laa muñ daal waaw mënatuma laa muñ waaw booba defar na kon xam nga ne yàlla jooju rek la leen woon yàlla jooju ci la leen tàggat lu tax mooy mbooleem melo yi ab sëriñ di mel ba mën a wommat mil daa daje ci moom sëñ Ibrahima Diop almachar yi bi mu koy tagg da ko wax ne ko yow sëñ Tuubaa li tax gaañi nga wuteeg ñoom yii yaa leen ko gën a def lannaka asfaahum wa aksuruhum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi sunnati wa aksuruhum ilman wa xilman wa xikma wa ajruhum turran bi kulli fadila wa adwaluhum baan wa ajsaluhum nada wa aarufuhum billahi min duni mari te mu complété yaa leen gën a sell gaa tax mu mën a womate gën leen a dégg sunna wa axfaahum turran bi masabi sunna ëpp leen xam-xam xikam gën leen a bari ay ngëneel wa aarufuhum billahi la gën leen a xam yàlla loolu tax mu tabax leen tabax boo xam ne koo gis ci ñoom mu mat imaam di murid sadiq di jullit xaqan di nit ku baax ki yàlla bëgg ku ni mel noonu la ñuy mel mbooleem makaarimul axlaaq dasi ci ñoom ngërëmul yàlla it wër leen wet gu nekk ndax ngërëmul yàlla fi mu nekk li leen sëñ bi doon joxañ yaa taaliban ridal ilahi wa rasul wa tabtaqi naylal muna wa xay rasul ridal ilahi wa ridal nabi fi amali sharxan mardi kon ngërëm li mooy jëfee li yàlla digle te jox ko yonente bi alayhi salatu wasalaam noonu Sëñ Tuubaa doon leen tàggate di leen xiif loo nga xam ne da nga gis koo xam ne day taxaw guddi gi dinaa fi def joxoon leen cër yoo xam ne may leen ci boppam loo xam ne kenn mënu koo misaal lim leen di won ci yàlla ak yonente bi ci bëgg moom loolu la nekkoon Sëñ Tuubaa fi mu tegoon sëriñam yonente bi sallallahu alayhi wasallam murid yi eggagul foofu mënagul faa yegg sax mënagul faa yegg ci dayo xam nga guro sëñ bi daana ko yëy waaye dàkkantal buñ ko dàkkantale ne da ngaa bëgg guro rek moo tax mu jaay guro boole ko ci lim jaay ci ak dundam ba dutu ko jëfandikoo mooy loolu si Cheikh Abdoulaye nett ne ko ki ko andi loolu pañe guro bi ci njaaree mu ne ko loo ci jublu ko damaa dégg da ngaa bëgg guro mu ne waral leen ma kër gi fu guro nekk nañ ko génn bu ma kenn askanale ci lenn du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te daana ko yëy ndax yëy na guro benn bis boo xam ne nii lim ci li ma doon a yàbb sëñ Mbàkke Jaxate la ko jox ba mu ko joxee leen ko hada xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha doon la ko wax hada xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha lii ma la jox moo gën lépp ci biir ca la ko waxee woon na ko fu ma nekk mën nga ma faa fekk may naa la nga fekk moom sëñ Mbàkke Jaxate wat ko ci yoor bi ba noppi nammat sëñ bi di ko xool ci kees yi fekk kees yëpp tëje mu ne waaye sëñ bi nee na mu woon foo ma nekk nag ma fekk bi muy yéeg nag di xool sëñ bi mu seen watoon na ko ci yoor bi mu seen sëñ bi karaw gi sëqaat ba def ay jibil ba daanu ci ginnaaw bi sëñ Mbàkke Jaxate daanu xam waaw sëñ bi da ko laay rek ñaana la nga xam ne kon da leen a tàggatoon ba mënatunoo am dara lu ñuy bëgg ba xam nga amatu lu ñuy sukkandikoo lu mooy bu ñuy wérd wala lu ñuy jàpp sëñ Tuubaa lay doon mahabatu Abdul Xadim wérdi wa wala fars xayru wérd lu tax loolu maanaam mahabatu Abdul Xadim toxti barakatan min barakatil maati cofeel mooy li leen di xëcc wommat leen ba mu defar leen ñun ñëpp daal ba nga xam ne kenn ku ne ci ñu mag ñooñu tey mën ngaa gàddu l'islam mën ngaa représenter l'islam fenn fu nekk ci jikko ju baax ci melokaanu mat ci aw doxin ñii la sëñ Tuubaa tabax nag bàyyi fii ngir ñun ñu roy ci ñoom kenn mënta indi lu yees ci seen ginnaaw kenn mënta indi lu gën a pire li mag ñi indi woon kon ngir ñu mën a jariñu faw ñu delluwaat ci seenu njàngale faw ñu delluwaat ci roy leen di sant ñëpp di wane ne it ne maa ngi koy gën di répéter toujours nañ dëgër bopp ci sëñ bi rek nañ ci déjjële rek dëgër ci bopp sëñ bi moom li muy def fii la tàmbalee leer rek ki ne fi moom ak ki néew ci moom yomb naa xam ne yow mi ne ci moom waxtu wu ne yaa ngi yëg ne yaa ngi ci moom nit ku lay mën a découragé loo ci nekk yi nga nekk ci moom da dul am ndax li ngay bëgg la lay jox ak fi nga bëgg a nekk fa la lay yóbbu te sëñ Tuubaa du la defaru say rek ay wataa ki kër ki xaalis sa xol lay jëkk a defar mooy waral nga mën a am lu ne doo bew doo yëg sa bopp ba noppi nga may addiyee nangu ko la jiri fi ne mag ñi coow li muy bari bu ndigal jógee tey tàbbi kër sëñ Omar Diop ñëpp a gànna mesere tey yam ak sëñ Cheikh Abdou Diop mi kenn ku ne li sa yitte mooy def ci sa yëf kenn du ma raw loolu mooy defaru te am nañu mënu womalee beru confiance boobu la sëñ Tuubaa dénk ku nekk ku mu defar ku ne loolu la sëñ Tuubaa def ci yow mooy yar la defar la tàggat la ba ñu ñokk misaal jullit xaqan nekk ay murid saadiq yoo xam ne jëfe nañ seen diin kon maa ngi leen di jégalu xaj na waxoon naa ko sëñ imam
béréb bi moom ci la ñu bokk li ñu jàpp ci fii moom lañ ci jàpp ñu jàpp fi ngir jëmmi sëñ bi xat-xat yu bari daje na ci ñun ñoom ñi xam nañ ci dara tey jii maa ngi waroon a continuer Dakar amali fa yeneen jataay waaye coono yeeg libatu yaram bi tax ma dog lu ngant waaye mënuñu woon a ñàkk ñëw ci jataay bi da bokk ci ba jataay yi nga xam ne dañ koy barkeeloo ci njabootu Cheikh Omar waaye di ko barkeeloo ci weeru koor gi kon yàlla na ma ko yàlla nangul noo ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp ni ñu ko waxee woon di leen jéggalu di leen balu ak it dama bëgg a daw ndax ay yitte yu ma nekk moo tax ma waxoon sëñ Moussa dana ko na ma ñaanal sëñ Cheikh Abdou ma bañ a toog ba waxtu dog yu jot ndax dama war a dawaat génn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtaar amati nañ mbégte nin ko daan amee ci at mu jot ci yow di la sant di la gërëm di la ñaanal ñaan gi lay ñaanal nag dara ëpp ci doole nga am ngërëmal Cheikhul Khadim ci liggéey bi nga koy liggéeyee kon su ko defee bokk yi xam ngeen ne tey jii moo doon jataay bi mujj ci suñ jataay yi fii sëriñ baa ngi nii toog muy sëñ Xalifa yor kaddu kër sëñ Omar moo ki rakkam yépp sëñ Ibrahima ngi nii toog imaam sëñ Cheikh Abdou ngi nii toog sëñ Xalifam sëñ Abdou ngi fi ñoom ñépp ngi fi kon du ñu def balaa gànnaa dem rek sëñ bi santal la boppam ci turu sëñ Malick mi nga xam ne mooy xalifa kër sëñ Omar ñaanalal nañu lu lii nga xam ne dañ koy ànd at mu jot yàlla saxal ko ca lépp ànd ak ngërëm bu sëñ bi yeewee gànn ba noppi nag danoo bëgg ñépp toog yàlla dafa dogal ne dafa am neexal yoo xam ne dañ koy jox suñ imaam yi nga xam ne ñoon doon naafileel kaamil bi ci weeru koor wépp ba tey jii di ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ñu wutoon ay neexal yoo xam ne dañ leen ko bëgg a sargale ngir jëmmi sëñ Omar min bokk ak weeru koor bu noppee nag insha allah rabbi sëñ Cheikh Abdou sëñ Mahfous moo yor kàddu googu ak sëñ Cheikh Diop ñoom ñoo yor kàddu googu bu ko defee ñoom ñooy sant mbooloo mi gërëm leen ci joxe yooyu ñuy joxe yépp bu sëñ bi noppee nag wax ci turu sëñ Malick njabootu sëñ Omar gi nga xam ne ñoom ci boppam ñoo taxawa lii lépp muy biir réew mi bitim réew mi mu sant leen ci kàddu sëriñ bi ñaanal leen Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi kàddu yi jëm ci loolu lépp mu jotti leen ko ñun nag su amuñu ci kàddu gu ñuy sant ak gërëm bu ñuy sant ak gërëm ñi ñu ko bokkal ñun la ñuy sant muy laña saqaafi bi rais bi di maxtaarum sëñ Mahfous ak ñi nga xam ne ñooy aada laña bi ñi bokk ci laña bi lépp ak di sant di beral loxo ñi nga xam ne ñooy muazzin yi noddukat yi danaa ci cité nag kenn koo xam ne dama koy sant bu baax muy Baye Moustapha am sëñ Naar Assane ñeenti waxtu du ko fekk ci lal fii la koy fekk ci jàkka ji mooy noddu yépp ñeenti waxtu yu jot moo koy noddu loolu nag man dama ne woon bu mbooloo mi dajee danaa ko ci sant gërëm ko ci ñaanal ko ci ndax léegi imam Baye Cheikh ay wéri di jàpp ko ak yu mel noonu waaye moom fu ñeenti waxtu jotee ku xool sa montor da nga dégg Baye Moustapha am sëñ Naar Assane noddu na première noddu gi ca loolu farlu ak bëgg diine ak lislaam dong moo ko waral dama woon loolu moom mënu ma war a ñàkk bu ndikkee ci mbooloo ma sant ko ca gërëm ko kon sëñ Gana ñu déglu sëñ bi mu joxal la kaddu sëñ bi ba noppi ñu wéyale yi nga xam ne moom la ñu wéyale tabakeen wul sëñ courant bi daa coupé rek